kii Lamine. Pape sama rakk la. fii Sénégal la. man mënut a nekk sama mag mënut a nekk. non kenn du mag sama. voilà donc bu nuy ànd. ba ku nekk war a téye sa bopp ci xawma lu tax. organiser naa jaarale naa fi ma war a jaarale invité naa la ma war a invité. invité naa ña ma war a invité ñay ñëw nañu. def nañu show bi fête ba jeex na. fête ba 4 heures de temps la jeex na fàtte nañ ko. waaw voilà beneen bés ñëwoon. léegi beneen bés ñëw na. loolu laay wax nag léegi comme Youssou Ndour li muy wax rek. wax ceeb bu sew a ko gënal. wax bu sew waaw. man wax bu sew aayuma ci. waaw du sama genre. waaw xaw ma ko. man éducation dan ma yar bu correct. ku ma gis ku ma xam. xam ne dan ma yar bu correct. du ma dépassé nit du ma tooñ. voilà donc loolu daal laa mën a wax. ma xam ne rek yàlla jeexul. ma continuer sama yoon. ci jàmm ak salaam. ma seet nag ca la ñu nekk. ñoom tamit duñu seet ca la ma nekk. yaakaar naa ne foofu la jàmm ji nekk. waaw loolu dëgg la waaye man si man. personnel ñun yëpp benn leen. su Pape Diouf déggee dara o yow nga dégg dara comme yow nga nekk rakam. war na jóg ñëw sax fii ne la Papis ah lii ak lii laa dégg o Papis lii ak lii neexut ma kontaanuma si. waruta nekk noonu rek yéen doo leen déggante yaa Pape Diouf noonu loolu laa doon wax. mooy li may wax xam nga sama ànd ak Pape Diouf depuis 11 ans. sama rakk la. sama frère la sama rakk la. waaw bu amee lu ko naqare. mais bu ko ñëwul wax Papis du ko xam. dëgg la. billahi wallahi tallahi bu ko ñëwul wax Papis du ko xam. sama kër nag tëjuma ko. yaakaar naa ni boobu ba léegi. ñu ànd di jóg ak daanu. ba toll ba fii. waaye nag nii la ko yàlla tuddee. man nag gis nga awma ci problème.